nenañ ku ñak sangor ñak nga lepp yow ak baye may dox di dem yeena yam kep rusu kay rasul ngay def do ci xol kenn ba ki ngay gis ci setu yow la yamul ak len luy def gor lu dul liggey yor sa bop sa ñak jobang ci baat ku ne wërngal mi bo mu ciak wante fi luy ray sa xol mo fi gën gaaw suñu sañoon fekkat la fiñ la bayyi won daw waye ñi ngi doli sante legi xamnañu deal togaay bi amul payor fokk ñu yor soga ciel feug tubay tak dal ci dekk bi lañu bok kenn duñ ci ëppalé wall ci dekk bi lañu bok dinañ jëm jënd jaay dinañ jang am li jaasa wañi wax ñepp jox ci gëne jaxé ñu japp ku tok di nelaw de wax xif kuy xaar yalla de wax xif yaakar lu ñewagul nañ ko ñakante eef tanku gannaaw leer na bi ci kanam lay top suñuy baay liggéey nañu matal sen wall ci waar wi ñoo ci tollu suñu katan wara teye mbar mi waye jamono supp jalañ lu mosaan yomb gëna metti faq ndënd dam galañ neena fi am lu way di def na ci xarañ fexé senu ci ndam kendo wedd na fi su des chemins fi gën woor jeuni togatuñ na cial gënal ci mbedd mi rek xol ñi ngi fa fess del li jëntek la xarti tek dil duggu gën na ci naaj wi darti darti may rap atu mandi wat alpha di dem market lay wéccio café touba xadek mami yor sen salon bara di ambulant wuur ba ali dessul talon jay lunette jay mont taxaw autoroute jay cassette armand di serveur goudi beccak mu dem jangi cité métier bari wouté waye xol yi ñi ngi gissé mag bu téralé ndaw lak choonom suba ki mëna ki xam dimbal ak seddo moy sen sas investir len ci boy yi ligéy am suturaak sak ngor delu ci balay dëkk bi tass investir len ci boy yi njang mi gën sel am rew li koy doxal mi ngi ci xel yu fess del investir len ci boy yi ñaata ñoy dé ci gaali balay nguur gi nang fofu amna échec jité du poukéré du fod du lambatu ba daj jambatu ne kët la nga wara indi luy faj bayyi xel ci ñi newlé jappalé ñi jëm bu sunuy loxo jotone gannaaw yeen lañuy gën yëm.